أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy borom barab bi di borom liggéey bi di ñaan suñu borom bàyyi ko fi tamay ko wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def li mu ko bëggee te doo ànd ko ak moom di yëkkati kàddu itam ci aw turam ndax moom liggéey bi ni ma ko waxee ci wàll yépp kon kàddu yi cant la rek lay doon ak kàddu yi jaajëfal muy kàddu yi yoo xam ne day seede liggéey bu ñëw ci waxtoom bu ñëw ci barab bi war a ñëw ndax noo ngi ci shahru rajabul fard rajab shahrullah wa sha'ban shahru sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ramadanu shahru ummatihi kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ñu dajee ci shahru rajab di waxtaane ku tedd kii muy xadimul Mustafa radiyallahu anhu di waxtaane ay karaamaatam kon loolu ñëw na ci waxtoon ndax rajab mën nañ ko tudde shahrul mu'jizaat wa shahrul karaamaat ndax ci la ku tedd ki rañaane woon min al masjid al harami ila al masjid al aqsa ci la yéege woon itam ci déele borom bi subhanahu wa taala ba àgg fa nga xam ne moo soob borom bi subhanahu wa taala fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa waaye ci la ko joxe woon sëriñ bu mag boobu bii muy fa awxaa ila abdihi ma awxaa ñu mën caa tudd julli juróom yi nga xam ne mooy ponk bi gën a mag ci lislaam gannaaw al imaanu billah. kon ñu wax ne Cheikh Mouhamadul Mountakha day sañ nañoo wax ne am na mbégte ci mbooloo mii ndax ku ne xam ne diggam ak ñiy yëngutu ci jàng ak jàngale wala borom xam-xam yi am na ñoo xam ne kàddu googu dafa dis ci ñoom ba duñu wax ne borom xam-xam yi waaye dañuy wax ne ñiy yëngutu ci xam-xam wala ñi ñu yëngutu ci jàng ak jàngale. diggam ak seen digg ak Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg na lool ndax ba mu daan woo mbooloo moom yi muy borom xam-xam yi wala ñi yëngutu ci jàng ak jàngale di leen teral wax ne dama leen di kañ dama leen di fital loolu am na diir boobu ay kilifaam ak te ku ne xam na ne mës ta jëf dara ci lu dul ndigalul ay kilifaam waaye loolu moom daana ko def te xam ne neex na ay kilifaam mu doon borom moo xam ne seen taxawaay ci yoon bi kenn na tëddee xaw a amul diir nag ndax Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu wa ardaa kay jamonoom la mbooloo mi taxawoon tur bii moo ko tuddee woon mbooloo mi leeral ko ñu turu kawe turu mag turu am solo gannaaw bi sax am na yeneen mbooloo ñu ko jox ngir fonk boo xam ne fonk na ko turu nett li woon ci ab xisa boo xam ne ñoom ñëpp xam nañ ñu daan def liggéey boo xam ne buñ masaan bind li ñuy waxtaane ci màggal bi jox ko lu mbooloo mi xat da koy téye jàngal ko boppam lu mbooloo mi xat day dakkal lu nuyoo yi ba jàng li ko jox ba noppi soog a laaj ndax lii maa ko moom ñu ne ko wax mu def ko ci jibaam nga xam ne lu mu fonk la ko kon moom itam yàlla na ko yàlla fayal boole woon nag sunu nijaay Cheikh Salih Touré moom itam danañ ko fàttaliku ci mbooloo mi taxawaayu rafet yi nga xam ne daana ko taxaw ci liggéey mbooloo mi nag di jëf-jëf yoo xam ne dafa mënta ñàkk ci yoon bi ndax yoon bi dafa yaatu doon tool boo xam ne ku ne am na waar wooy baye waaye lii mu dal nag mooy waaru sëriñ bi moom wala boog moom mën na wax ne moo solo ndax sëriñ bi léppam xam-xam la ñuy bind ay téere ci anam bu fasanti ko ak téere bu ñëw rek dañ naan lii moom mooy li nga xam ne moo ëpp solo nag ci liggéey bi defe naa ne biñ génnee Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadima Rasulihi dañ ne woon boobu téere moom benn gënu ko waroon a jiitu te mënti ñàkk alhamdulilahi rabbil alamina yaatu na téere boobu yaatu na lu bare li waaye sëriñ bi géej la boo xam ne kenn mënu ko dab amutu tefes baxrul daa saaxida la waaye bii ñëw na tey muy min karaamaati Cheikhna Khadim tur bi rek macha allah
ndax dafa doon lu am solo ci lislaam rawatina ci tasawuf mënu cee ñàkk te mel ne dañ ko daan dégg rawatina nag ñi yëngu ci xam-xam di yëngutu ci jàng ak jàngale néewaana buñ daan dégg ñu di ci wax. am na ñu ci daan wax ñoo xam ne demoon nañ ba ragal ndax jàpp ne kat yoon bi ñu nekk moom daa bokkul ci yoon bi kon bu Rawdu Rayaahiin defaree téere bii waaye tudde ko min karamaat Cheikh Khadim karamaat yi jaatu na kenn mënu koo dajale dañ ciy tànn wala dañ ciy jël liñ ci mën a jël beneen yoon ñu yokkaat ndax jàpp naa ne yëpp mën na si koo dajale waaye boo gisee liñ ci indi da ciy bari yoo xam ne dañ koo baaxoon a dégg ba ñu bari jàppoon ne loolu sax xëy na ñu koy wax ñoo ko fental seen bopp waaye gis nañ ko fii ci téere ñu indil ko ay firnde mu am cëslaay loolu dafay dëgëral loo xam ne mënta yàq ci tasawuf ndax weeru mu'ajjisa lañ nekk al imaanu bil ghaybi alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun al imaanu bil ghaybi ku ko gëm war ngaa gëm karaamaat ndax karaama ak yonent la ko borom bi subhanahu wa taala di defal asafala mu'jiza ak yonent la ko borom bi subhanahu wa taala di defal te al imaanu bil ghaybi isra wal mi'raj dara gënu ko doon mu'jiza dara gënu ko doon al imaanu bil ghaybi Sayyidina Abu Bakr ni Sadiq radiyallahu anhu ci la amee dàkkantal boobu yi ñun ñu di ko tudde Saddeex moom ci la amee dàkkantal boobu yi mooy bu jóge ci sallallahu alayhi wa sallam bu ne bu fekkee ne moo ko wax wala bu fekkee ne ci moom la jógee loolu dëgg la loolu mooy ay al imaanu bil ghaybi yuqimuuna as-salaa yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaa kon alquranul karim la mu'jiza boobu nag la borom bi subhanahu wa taala di defal ak yonent waaye karaama nag awliya la koy defal kon karaamaat lu jara waxtaan la waaye li ngeen ko defee itam dafa am solo mooy bind ko ci anam boo xam ne ëllëg ku ko gis da nga xam ne lii lu wér-wér li ci ëpp génn ci mbindi sëriñ bi mag ñi àndoon ak moom li nga xam ne ñu nekkoon ak sëriñ bi ñoo ko nettali tamit loo xam ne lu ñu war a dégg la ndax day dolli suñu ngëm karaama day dolli suñu ngëm ci nit yàlla yi ngir ñu mën leen a roy te Cheikhuna Khadim indiwul dara loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko wala mu jàngale lu sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon mu'jiza boobu itam dëgëral yonent yi la woon ngir ñu mën a gëm ne ñii kat li ñu wax ci yàlla la jóge ngir ñu gëm leen la ngir dimbale doomu aadama ñu mën a jariñ ci ñoom kon waxtaane karam Cheikhul Khadim waxtaane la loo xam ne nit ñi danañ mën a dolli ko ngëm ci moom dolli ko yaakaar ci moom ba mën a topp njàngaleem nii ndax karaama moom mënee su ko rey ndax yàllaa koy maye waaye bu njëkk sax danaa naan wari su ko wax ndax mënee su ko rey waaye mënees na cee dolli ko ngëm dolli ko ci pas-pas ba mën a roy li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi mën koo topp mën a topp ay ndigleem mën a daw ay tereem te mës ta digle lu yàlla diglewul mës ta tere loo xam ne borom bi subhanahu wa taala terewu ko kon téere yëpp am solo waaye bii nag moom macha allahu taala naka noonu bi ko jiitu mooy ashubuhaat wal axbaar loolu bari na ci yoon bi ci lislaam sax la bari na lu ñu tuumaal lislaam loo xam ne bokku ci waaye rawatina tasawuf bu ngeen ci gisee nit yaa yeneen mu tasawuf ñi nga xam ne ay ñeenti téeméer juróom-ñetti téeméeri at ci gannaaw lañ fi nekkoon da nga dégg nit wax ci ñoom loo xam ne yow sa nopp du bàttal addunaa baax noonu te la ci ëpp boo xoolee la tax koo ko wax loolu benn muy ñàkk xam wala muy subha wala mu doon xata kon moo tax téere bi moom tam turam lu am solo la ñëw na ci waxtoon waaye rawatina nag yoonu murid rawatina ci jamono ji ñu toll fii bare na lu ñuy dégg lu ñuy gis loo xam ne dafay mel ne sax boo ko yàggee dégg ndax doomu aadama yàllaa ko bindee noonu lu mu yàgg dégg bu yàggee day jàpp ne loolu dëgg la bare na lu ñuy wax di ko tuumaal sëriñ bi di ko tuumaal yoon bi di ko tuumaal njabootug sëriñ bi bu ñu baax ji àndoon ak moom liggéeyu sëriñ bi te lu ca bari ñàkk a xam la subha la wala xata boo xam ne nit ki da koy def ngir mu ñàkk koo xam moo tax téere yooyu bu ci nekk am na solo ak yeneen jiitoo kon daal ñeme nañoo wax ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi ngi sant ñeme nañ ko wax ñu ngi gërëm liggéey bii nga xam ne mbooloo mii di yëngatu ci wàllu xam-xam di Rawdu Rayaahiin ñu koy def waaye ñu ngi leen di soññi di leen wax waaw leen góor ak mboolem ñi nga xam ne nag ñooy yëngatu ci xam-xam ak fuñ ci mën di yëngatu ndax loolu lii mooy liggéey bi loolu lii mooy liggéey bi mooy tax ëllëg ak si biir ku ñëwati fekk ñu xàllal la yoon woo xam ne sa jaar ca dana mën a yomb ba yow itam da nga mën a yokkaat leneen mën a yaatal leneen li ngeen defee nii mooy sukkandiku ci liggéey yi mag ñi fi nekkoon waaye yokkaat ci yaatal ko wax ko ci anam goo xam ne ñooñ jamono dañ ko mën a dégg danañ ci mën a jëriñ yàlla suñu borom gën noo tawfiixal gën noo gàttandu gën noo kàttanal ci barkeb sëriñ bi yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax barab bii rek ku fi toog xam ne moom itam fekk na fi liggéey waaye yaatal na
dafa sof waaye sosul ndax lii ci sëriñ ba la tàmbale woon jóge ci ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam jaar ci ñi nga xam ne ñoo fi mas a nekkal sëriñ bi bokkam ñu baax yi mag ñu baax ñi gàddaayoo ñu fekk si di liggéey yàlla ñu roy ci moom muy dox ba yegg si fii Cheikh Abdoulaye la xam ne la doon barab bii waaye nag moom mu ñëw yaatal ko def ko ba mu mel nii tey waaye dañuy wax ne jamono fi toll liggéey bi toll ñu ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi ba àggale ko fu mu ko bëgg a àggale waaye fu jamono toll liggéeyu sëriñ bi dafay toll ndax sunu borom da koo nangul lépp lu mu mas a ñaan sunu borom defal na ko ko te li mu ñaan lu yaatu la lu rëy la te lépp njariñu doomu aadama yi rek la ak bindee fi kon ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi leen di jaajëfal di sant ñi fi teew ñëpp nag di leen marsa bu coono xam nañ ne jot amul jotaay bi yàgg na waaye lépp aw yiw la ñëw geeg dellu yëpp yàlla doon ay njëgal yàlla doon ay tawfeex yàlla doon ay nangu ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim ci barkeb Cheikh Rajab bii nga xam ne sëriñ bi bind na ci xasaay yi du jeex loolu itam ndaw ñi nekk ci barab bi nañ roy ci karamaat bii gëstu yokku ci waaye nañ bind nag ci sëriñ bi nañ bind ci sëriñ bi nañ def seen i rasail ak seen i thèse bu doctorat yëpp dañ koy def ci yoon bi ci anam bu ne nag anam yi ñu war a bind kenn xam luñ toll na nga ni waree son naa fekk ay delluwaay lu mat téeméeri ñu def ko ci karamaat bii ne ci leen bu jëlee waaye bii ëllëgi si day bokk ci marajax yi waaye na ñeneen bind nag ku nekk ci anam ga nga xam ne gën nga koo jàpp ñu bind ci ndax mbind mooy des mbind na tax ñuy jàng alquran ba léegi mbind na tax ñuy jàng xasaay di Cheikhul Khadim yi nga xam ne mënuñu koo jàng lépp luñ soxla ci tuubal yàlla ci jaamu yàlla ci tudd yàlla ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan suñu yittee bopp lépp ngi ci biir te loolu mbind na tax ñu doon ko jariñoo ñi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ci defaat beneen liggéey bu mag mooy di ko tasnif lu xasabal baxur loolu rek ngir bëgg mu gën a yaatu waaye ñu di ci def nag ay charh ba'd al mufradat ni ñu ko doon waxee léegi yu demee noonu loolu am na ci solo waaye nit ñi bind ci tasawuf dañuy bind ci sëriñ bi te sëriñ bi mooy tasawuf asalaamaaleykum wa rahmatullah